أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صبر وتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ni leen ko dige woon rek tey yamook aljuma juróom benni fan ci weeru février atum 2026 noo ngi fii ci li nga xam ne moom mooy tànjee fii sëriñ bi dal nga xam ne ci kër soxna yaa Sofi Diop fas yéene xëy nag amal tukkim nemmiku muy ziar yu mu war a amal ci bokk yi ak wëlëre yi waaye ak lenn ci njaal yoo xam ne war na ko amal ginnaaw bi ñu déparé fii nga xam ne nag moom mooy tànjee ñëw nañu fi nga xam ne mooy Serekunda tàmbalee ko ci kër Baye Alkali Sène moom Serigne Mahamadan Mbacké moom Cheikh Amadou Moustapha bin bàyyi ko fi nga xam ne nag moom mooy lii di Serekunda ci ziarante ak safonteek Baye Alkali daat nañuy wéel dem fi nga xam ne moom mooy Banjul bu ñu ñëwee Banjul nag dem nañ kër Serigne Cheikh Gueye jàmbaari Serigne Touba jooju nekk ci Touba Laswaaf Serigne bi daan ñëw ci moom at mu fi ñëwaa ren mu wéel kóllëre googu ànd ak délégation bi dem ziar Serigne Cheikh Gueye ginnaaw ba mu ko ziaree ndokkeel ko ñu waxtaan saafonte biñ fa bàyyi ko nag dem nañ fi nga xam ne moom mooy Tabakuroot kër Alaaji Masalum Jabaate fa la Serigne bi daan fa wàcc waaye tam doomam ji ne la woon muy Solo Jabaate Serigne bi jaale ko nemmi ko njaboot ga foofu ci Tabakuroot bi ñu bàyyi ko Tabakuroot nag dem nañ fi nga xam ne mooy Bakaw ñu taawun ci jumaay Serigne Touba ji fa nekk muy kër Serigne Touba saa bu Serigne bi musaan ñëw daan na fa ñëw jullee fa juma saafonteeg Imam Mourtala Diop ak bokk yi mbokku taalibe yi ziar ko mu door fa bàyyi ko kon ñëw nañ ci jumaa ji fekk nag bayaan bu am solo boo xam ne kenn ci njaboot gi moo ko doon def foofu nga xam ne moom mooy jumaay Bakaw di Serigne Mbaye di tàmbalee nuyoo bi ci alxalifatul aam a Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan sunu borom guddalu fanam wérali cëram dolli ko tawféex ak kattan bali mu naal ci liggéeyal lislaam jaare ko ci njàngale maamam Cheikhul Khadim mu def ko ba mu yegg waaye nu ànd koog moom ak mboolem ummata sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mbokk yi tey nu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi mu delluwaat ci ndigalul sunu borom li nga xam ne moo ko njëkk a jëfe ba noppi sant ay xejjam ne nañ ko def kemtalaay seen tolluwaay waaye dellu santaat ñi gëm yàlla nangu muy seen kilifa ne ñoom it nañu ko def waaye ànd ak delluwaat jëf jooju ñu delluwaat sëlmal ci moom te mooy sayyidul awalin wal axirin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mbokk yi tey dañu fas yéene fàttalente ci liggéey boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko njëkk a def muy lan bim bindee ki gën ci nit ñi muy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam dafa waxal boppam moom sunu borom ci alquranul karim ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lasina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mbokk yi sun borom wax na ne moom day julli na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam sëlmal na ci moom digal na malaayikaam yi nga xam ne laa yaasuuna allaha ma amarum wa yafaluuna ma yumaroon dunu mooy seen borom jëfe ndigalu seen borom ci lañu dëkk
la koy seen lekk buñ ko doon wax mooy tudd ga ñuy tudd seen borom. bu amoon naan gu ñuy naan mooy sellal ga ñuy sellal tudd ga ñuy tudd seen borom. du ñu may ndigal seen borom mukk mu ne leen yéen it julli leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye bu ngeen noppee na ngeen sëlmal delloo ko ci moom. mbokk yi borom bi wéy di wax ak jaamam yi nga xam ne moo leen bind moo leen moom donte ñenn ñi nanguwuñ ne moo leen moom waaye seen gàntal googu terewul suñu borom moo leen moom. mu ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw bu ngeen jullee ci moom na ngeen sëlmal ci moom. mbokk yi kon dañuy daal di jàngat ne ndigalu suñu borom lim njëkk a def doyoon na sëkk ngeen gi roy waay mooy ñu roy sunu borom ci julli gi mu julli ci alayhi salaatu wasalaam. doyoon na ci jullit bu nekk ngay jullu ci moom la gën a bari ngir fekk ci sunu borom ci julli gi muy julli ci alayhi salaatu wasalaam. ñaareel bi mooy digal gim digal malaayika yi ñuy jullu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. képp ku gëm yàlla gëm bis penc ba loolu doyoon na nga roy malaaka yi ci ndigal sunu borom loolu di julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. alhamdulillahi alladi amarna bi ittibaai sunnati fi kulli al awqaat wa sarafa lil mutabihina li sunnati tasrifa wa axbarana ala lisaani nabiyihi أن المتبعين لسنته عند ذهاب الدين وفساد أمته يضاعف لهم الصواب تضعيفا نشهد أنه الله الذي ارتضى لنا الإسلام دينا ومن علينا إسبعث فينا نبيا أميا أمينا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بما وصاكم به ربكم أنتم وجميع من قبلكم قال عاصم من قائل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله والتقوى عبارة عن امتثال أوامر الله تعالى وتقوى عبارة عن امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه انتقادا وقولا وفعلا ظاهرا وباطنا واعلموا أن الدنيا ليست بدار قرار لكم وصعدوا للموت وفضلوا للموت فقد أصل لكم وقال صلى الله عليه وسلم أكثروا من ذكر هادم اللذات حتى ينقطع ركونكم إليها ألا وإنكم في يوم عمل لا حساب فيه ألا وإنكم توشكون في يوم حساب لا عمل فيه ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين الحمد لله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار والصلاة والسلام على المبعوث للخلق بالتفسير والإنذار سيدنا محمد بآله وصحبه أولي الأيدي والأبصار أما بعد يا عباد الله تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل أيها الناس حاسبوا أنفسكم
قبل أن تحاسبوا وزنوا بمثال صريحة جميع أعمالكم ما وافق منها خصاص الشريعة فدوموا عليه وما خالفه فتوبوا منه واجتنبوه ولما أن ما في الآخرة خير وأبقى وأن ما في هذه الدنيا قليل يفنى وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أيها الناس اعبدوا الله واشكروا على نعم لو رام فرد من أفراد العباد أن يحصي ما أنعم به عليه في خلق علو من أعضائه أو حاسة من حواسه لم يقدر على ذلك وكيف بما عدا ذلك من النعم من النعم في جميع ما خلقه الله في بدنه والنعم الواصلة إليه في كل وقت على تنوعها واختلاف أجناسها اللهم إنا نشكرك على كل نعمة أنعمت بها علينا مما لا يعلمه خيرك وصل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين صلاة ترليك وترلى بها عنا آمين قلت بنا وخبنا وكلنا وهب لنا من الختام ربنا وسلي على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم طويل لنا عمرنا صحح لنا بدننا وهب لنا الرسل وتوفيق إله يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين آمين.
étape bi nii la woon fii di Tànje première étape bi nekkoon Serekunda deuxième bi nekk Banjul Laswaf troisième bi nekk Banjul Tabacourot quatrième bi nekk Jumaay Touba Ibo Town Touba New Town muy Bakaw New Town kër Sëñ Murtala quatrième wala cinquième étape bi nekk kër Soxna Ami Diop sixième bi nekk fi nga xam ne mooy bureau Ilimane septième étape bi nekk fi nga xam ne mooy kër Soxna Kay Cissé huitième étape bi et dernière étape bi nekk fi nga xam ne mooy kër Soxna Fadlo mbokk yi lii lañ leen indiloon muy ziar boo xam ne sëriñ bi doon na ko amal muy bi ñu ne suba la ñuy def conférence internationale bi ci Bijilo loolu moom moo tukkee woon ci seen ziar ki nekkoon ci wàllu technique bi mooy Jili borom Baxdaat Kanji ci kàddu bi nag ngeen àndoon ceeg Alaaji Sëriñ Mbay Teen Touba Gambi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.